ma Macky Sall dee ngay fàqat ndengeñ yëkkati ba biir weex l'opposition bi mu daal di teg ci suuf tribune yéen kaay daal di may xamal ne Macky Sall daf caa boole nag tànk l'opposition bi ci boppam mu daal di gor tegee fee moo boo amulee tànk nooy dawee yéen kaay bi dama Macky Sall nag lii la nar ci l'opposition bi libération yéen kaay xamal ma ne Macky Sall kay la mu def du lenn lu dul daal di jël liste titulaire bu yeewi askan wi daal di teg fee ne ko yow élection législative yi doo ci bokk jël nag suppléant bu Benno Bokk Yaakaar ne ko tegg fee ne ko yow mii élection yi doo ci bokk mu jëm nag ci scrutin proportionnel bi libération xamal ma ne Antoine Félix Diome publié na ab arrêté tribune yéen kaay ne ma Macky Sall kay loo ci mënti déggit moom moo bëgg nag dogatee l'opposition bi daal di invalider nag ay liste yoo xam ne daal dinañuy bokk ci boobule l'opposition yéen kaay bi ne ma wiiri jaari ndaari de yeewi ak gëm sa bopp bokkuñu ci yile élection donte nag am na ci liste yeewi yenn yoo xam ne nee ñu mën naa jàll yéen kaay bi dee média bi ne ma code électoral bi ci boppam la ñu violé daal di koy caxatee ba maar day taali ndax lii nag ci taarixu élection ci réewum Sénégal ñoo ngi ko fiy doog a gis élection yoo xam ne dañ naan laan yow say titulaire duñu bokk waaye proportionnel yi dinañ bokk proportionnel yi duñu bokk waaye titulaire yi dinañ bokk bàyyi département yi nag ñuy jaabaa jolle yéen kaay bi dee média bi ne ma loo ci mënti dégg jàppal ni yeewi moom du bokk daanaka ndax seen majoritaire bokkul gëm sa bopp yi du bokk aawut moom téye nañ ko ca ndorteel ga yéen kaay bi ne ma loo ci mënti dégg Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany même combat xeex rek àndandoo boole seenug doole xeex président Macky Sall mi lu ko mooy nag ñu bokk daay gi nga xam ni moo leen di rakkandoo waaye ñaari nit bu ñu bokkee jubluwaay bokk koo xam ne nag moom la ñu jàpp ni moom la ñu war a xeexandoo tàqale leen nag day wàññi doole gi l'info yéene kaay ne dëgg ji mooy Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko day bu ñu àndul politiquement daañu suuxandoo donte nag l'info ne ma seenug jaamaarloo bari na de seenu xeexoo it bari na waaye saa si tembe mani la teg armes yi dafa jot daal di boole seenug doole nag ngir xeex président Macky Sall suñu ko deful ñoom ñaar ñii ku ci nekk ci wàllu politique daa nga faatu fa yàllaahu l'info ne ma su nekkee ni nag suuxal président Macky Sall dong mooy seen yitte ñoom ñaar fexe ba du am ñetteel bi mandat mooy seen yitte ñoom ñaar faaw nag ñu jéem a fàtte seenug jaar-jaar daal di soobu nag tey ci xeex président Macky Sall xeex bi nag day ànd ci boole seenug doole ndax ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga foo mën a jàppale sa morom kon booloo dal ci kaw Macky Sall mooy dëgg yéen kaay bi dee média bee ko xamle de xamle ni boole nag seenug doole ji fas yéene dal ci kaw président Macky Sall bi nga xam ne diviser opposition bi moo ko tax a jug caxatee opposition bi moo ko tax a jug néewal doole opposition bi moo ko tax a jug buñ ko nangoo nag ci jafe-jafe dong la ñuy dëkk lan war a bañ dëgg-dëgg kay mooy Macky Sall féewale leen wala it Macky Sall andi ay jiixi jaax ci seenug biir booloo dafa jot nag bu jotul woon it daar nii booloo ngi doog a jot ci opposition bi ndax nag loo ci mënti dégg yéen faagaagal opposition bi daf fee feeñ tribune yéen kaay ne ma direction générale des élections dañoo manqué courage dëgg-dëgg ngir daal di fiy jële liste bennoo bi moo ne day liste bennoo bi luñ ci waxul amul liste bennoo boobee gaa yi nee ñu respecté wuñu parité bi liste bennoo bokk yaakaar boobee gaa yi nee ñu respecté wuñu parrainage bi moo ne day seen liste bi dañu ne leen baax na dem leen yeewi askan wi nga xam ne daanaka dañ koo bëgg noggatu ñu ne ko yow baaxoo doo dem Barthélémy Dias nag moom di jaabaa jolle ci Ndakaaru loo ci mënti déggit yéene kaay bi dee média bi ne ma violé nañ loi bi de code électoral bi ci boppam la ñu daal di caxatee ba maar day taali réew mi quotidien mel ni ku naan maan taarixu élection ci réew mi day lii mu ngi fi doog a am yeewi askan wi dana bokk ci élection yi waaye du ami titulaire Benno Bokk Yaakaar dina bokk ci élection yi waaye du am suppléant Sud Quotidien daal di may xamal ne boobu la élection de loo ci mënti jàppit mooy juróom-ñett ci ay liste daal lañ ci jàpp ne ñooy bokk ci les élections Ousmane Sonko moom du bokk ci les élections yéene kaay bi daal di may xamal ne loolee nag Ndiaga Sylla expert électoral ma ngi koy daal di naqarlu jàpp na ne arrêté bu ministère de l'intérieur bii fa mu waroon yam da koo daal di jéggi jalgati ba maar day taali caxatee suñu càttug réew daal lañ fi def l'observateur ne ma yeewi askan wi ak Benno Bokk Yaakaar fa ñu tàmbalee woon fa la ñu delluwaat saa si tembe arrêté bu ministre bi nag dafa xamle ni ñoom ñaar ñii am na ci seenug liste yoo xam ne duñu bokk yeewi askan wi nag jàppee loolee ab provocation jàpp ni nag daañu ko xeexee na mu waree las yéene kaay ne ma seen liste bii nga xam ne invalidé nañ ko yeewi askan wi kay ñi nga xamle ni manifeste gi kay daañu ko door daar ci aljuma ji ba lu ñu am jël le quotidien ne ma yeewi askan wi ci boppam la ñu wax leer na nee ñu ñaari téeméeri junni ci doomu aadama la ñu fas yéene ñu ñëw ndakaaru gii ngir jàmmaarloo ak président Macky Sall bés bi le jour xamal ma ne lii de lu kenn waajul woon lu kenn xaarul woon lu kenn foogul woon ci élection législative yi mi ngi nii élection yoo xam ne it liste Benno Bokk Yaakaar suppléant du am waaye liste titulaire yeewi askan wi it du am yéene kaay bi ne ma conseil constitutionnel day moo fi sës mooy dernier recours bi nag ngir daal di xool ndax gaa yi daañu mën a bokk ci les élections juróom-ñetti liste ñoo ci nar a bokk boo moytuwul ñeent fukk ak juróom ñaar ñoo bokkoon 2017 Ndiaga Sylla daal di xamle ni lay dëgg mooy ministre bi amul benn sañ-sañ ngir di dàq wala di nangu kuy bokk ci élection yi am déet le témoin yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall de moom nangul na leen xeex bi fii ci Ndakaaru bàyyi na liste départementale ba mu jàll de Ndakaaru nag xeex bi war a am
am diggante opposition ak nguur gi ci biir socialiste yi ndax nag gaayu parti socialiste yi woon geddoon ñoo delluwaat di xeex gaayu parti socialiste yi geddoon ba tey kàngamu Benno Bokk Yaakaar yi yéenekaay bi daal di may xamal ne dañ leen investir ci liste départementale bi génnee leen nag ci liste nationale bi yéenekaay bi daal di may xamal ne daanaka liste nationale bi day bariwul ay kàngam gaaye nag Macky Sall dafa mel ni daf leen jor ci biir département yi ne leen dem leen liggéey Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca Podor Ali Nguy Ndiaye Linguère Néné Fatoumata Tall ca Guédiawaye Awa Niang Pikine Aminata Assom Diatta Kër Massar Abdoulaye Seydou Sow ca Kaffrine Mansour Faye ca Saint-Louis Augustin Tine ca Thiès fii ci Ndakaaru nag moom Macky Sall nag daal di mel ni ku jox gëdd ndaw yi Mame Gueye Diop bokk na ci liste nationale Benno Bokk Yaakaar yi maître Abdoulaye Wade le temps mooy yéene kaay ba tey xamal ma ne moo nar a jiite nag liste bu wàllu wi Pape Diop jiite bu bokk gis-gis mbaa lii nag du andi jiixi jaaxa ci réew mi laas yéene kaay ne ma réew mi kay nañ xaar ba aljuma ndax gaa yi nee ñu aljuma daañu manifester ngir wan président Macky Sall mii ni dogalam bi ànduñu ci te bu dee day làmbaatu nag daj na ndax yeewi askan mi moom ci ñii ci naa day bokk ci élection yi waaye Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo mënta bokk ci les élections Vox Populi daal di may xamal ne boobu Macky Sall day ma nga ca waxu ñetteel bi mandat moom xamal gaa yi nag ne gannaaw législative yi moom président Macky Sall dina andi ab tontu ci ñetteel bi mandat daf koy defam déet xool nag nees demee ba 2024 premier ministre Macky Sall xamal leen ne parti bi nga xam ne moo am ndam ci législative yi Macky Sall nay foofu day le premier ministre bi di jógee l'enquête quotidienne xeex bi syndicat jàngalekat yi amaloon na nguur gi day jur na jàmm ndax nag la ñu tegaloon nguur gi yëpp nguur gi daal dina koy nangu laas xamal ma ne terewul président Macky Sall day mang ca paj ma fas ci yéene nag andiwaat akub coppite libération ne ma coow la amoon ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh day l'enquête bi xamle na ni lépp nag court circuit moo ko daal di andi ñaar ci infirmière ba tey yéene kaay bi ne ma ñi ngi ñu teg loxo de laas yéene kaay xamal ma ne Tahirou Sarr moom beneen coow bu juróom-ñaari milliards topp na ko FONGIP daal dinay génnee téeméeri million ngir jébbal ko soxna yi nga xam ne dañuy bay ceeb te Ziguinchor Vox Populi ne ma commission bi daal dinay xamle it ne tabaski bi fukki fan ci weeru juillet la Tribune daal di may xamal ni it juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukki millions yi nga xam ne sàccoon nañ ko kër Farba Ngom ka ko defoon jàpp nañ ko daaneel ak l'Observateur mu daal di may xamal ne dëgg-dëgg nag jafe-jafe yaa ngi ci biir kër yi kër yoo xam ni borom kër yi ña nga jox bopp seen soxna yi fuñ leen jaar loo fa la ñuy jaar te la ca ëpp nag du jur jàmm yendu leen ak jàmm mbokk yi